asalaamaaleykum la famille maa leen di bëgg di leen ziar c'est Kër Baye Bëgg production gars yi di leen wax ni bu leen fàtte di partager vidéo yi di abonné di like parce que tout le temps dañuy def vidéo di dugal boo ñëwee xoolaat fekk fa ay 25 vues ñëwaat xool abonné yi dem te heure bu ñu dugalee vidéo ñu ko seetaan ñëpp dañu waroon abonné waaw di like waale pour may ñu doole. waaw gars yi dina wax ni partager leen di abonné di like yi. déglu leen jàmm la. kon nag gars yi gis ngeen Darou Khoudoss Mboro moo taw ba taa nii tëli bi taa oto yi instant yi demuñu dikkuñu instant yi oto yi dañoo dugg usine chargé acide ba fees dell ñii chargé béton pour transport yóbbu ko seen client yi instant yi seen client yi taxaw di xaar parce que dafa taw taana ñun sax au moins am nañ benn groupe am pompe boo xam ni bu tëli bi taay nii gars yi buñ contacté loolu dañ see nekk di ngacc ndox mi ba heure ba ngoon jot ñu dem ñibbi bàyyi waat ko noonu ba suba vraiment gars yi jàmbaar lañ métti na trop parce que taw bi sonal na nit ñi kon gars yi nañ dem xool taw bi feene sa Darou Khoudoss Mboro ñëwaat. kon gars yi gis ngeen li moo xew si Darou Khoudoss Mboro day taw télé bi taa oto yi duñ am fuñ aw oto yaa ngi nii yëpp daal di gaare waaw oto yi war a dugg usine ba liggéey dem uti asib yóbbu ko ñu war a ut béton dem transport gis ngeen tali baa ngi nii ndox mi taa kenn amul fay aw waaw oto yaa ngi nii taxaw camion yi ji nga mais gars yi moom taxuñ benn yoon gars yaa ngi nekk nii di lii ndox mi daal waaw taal pompe bi daal di ngacc ndox mi dem gis ngeen moo ngi nii Darou Khoudoss Mboro dafa taw ba taa waaw taw bu métti sax waaw gars yi gis ngeen de oto yaa ngi nii. kon gars yi gis ngeen tali baa ngi noonu instant yi tali bi doo xàmmee wax lii tali la wala mbedd la instant yi ndox mi dafa muur tali bi carrément doo gis tali bi gars yi nag ñoo ngi si suba ba léegi di taal seen groupe di pompe ndox mi di ngacc ndox mi instant yi ndox maa ngi dem ndànk rek gars yi suba ba léegi kenn toogul benn yoon vraiment ay jàmbaar lañ quoi parce que buñ defu woon nii camion duñ dem duñ dëkk. te camion bu sarde acide ba fees dell ak bu sarde béton ñëw taxaw war koo yóbbu ñëw taxaw mënoo jàll si ndox mi te mënoo wiir si beneen koñ yi loolu tamit day métti vraiment gars yi jàmbaar lañ daal. kon nag gars yi foofu lañ ñëwale vidéo yi waaw bu leen fàtte partager abonné di like yi gars yi nag màggal gaa ngi jub si nag képp ku bëgg a lekk ay ginaar ba yi bëgg a dee wala xar ba bëgg a dee wala ay misu wala ay pomme ay fruits yi noonu. contacté ma sama numéro téléphone nga ñëw ma yóbbaale la Touba parce que sama dal ren du yomb ñi ma invité moo bari ku bëgg a dem rek envoyé message si suuf ma jël la ma ànd ak yow ila Touba ñu dem màggal yi si ndigalu sëñ bi nag gars yi wasalaam. bul sewete. booy man de ça va problème yaa ngay démarré nag.